Bassirou Diomaye Faye mi ngi gën a àdduna ci atum 1980 ci village bii ni di wuyoo ci turu Ndiaganiao. Bassirou Diomaye Faye ñu gën koo miin ci acronyme bii nii di BDF. li wolof di wax rek du nawet waaye wanag ci boppam moo baaxoo tooy. qualité yu exceptionnel yi nga xamante ne moom la am moom Bassirou Diomaye Faye mi ngi ko jëlee ci famille bi nga xamante ne foofu la yaroo ak environnement bi nga xamante ne foofu lañ ko tàggatee mu nekk benn environnement boo xamante ne ay borom xam-xam ci boppam ñoo ko composé ñu yar ko ci valeur ak éducation boo xamante ne bu mucc ayib la. ba ma ñëwee ci wàllum njàngam nag moom Bassirou Diomaye Faye mi ngi jàngee ci mission catholique ba tey mu nekk ci local bi nga xamante ne foofu la fekk baax ba mu fa jógee mu jàll ci CEM de Ndiaganiao. CEM boobu noonu wax nañ ne ñi ngi ko tudde maamam bu góor mu doon wuyoo ci turu Makor. bi mu bàyyi ko ci CEM Makor bi ñu tudde maamam ci la dem ci lycée Demba Diop de Mbour ci atum 2000 ci la am li nga xamante ne moo di baccalauréat. bi mu taxañee baccalauréat bi ba mu rafet mu ñuux ko ci poste bi buntu université daal di ubbeeku ci moom ci la choisir l'université Cheikh Anta Diop de Dakar muy UCAD. li nga xamante ne moom la fa doon jàng nag mooy droit. coono ngëm-ngëm ak conviction bu dëggu bi nga xamante ne mi ngi ko doon wane ci étude supérieure am fruits yi commencé di feeñ parce que ci atum 2004 ci la am li nga xamante ne moo di maîtrise. ba tey itamit moom Bassirou Diomaye Faye mu continuer encore une fois di gëstu ba wax nañ sax ne am na diplôme fi nga xamante ne moo di ENA c'est-à-dire école nationale administration. Bassirou Diomaye Faye Biram Penda Wagane bu ñu ñëwee ci wàllum carrière professionnel moom ci boppam dafa destiné wu comme inspecteur fiscal. je pense que ne ku xam histoire Ousmane Sonko boo ko comparé ak moom Faye Biram Penda Wagane da ngay xam ne 6 ak 9 la mais nag bu ñu gënee continuer ci histoire bi di nga gën a comprendre que ne ce n'est pas du tout hasard ñu choisir ko moom ci boppam Bassirou Diomaye Faye. ba tey itamit liggéey na ci ay département yu fasantikoo ma mën cee lim centre des professions libérale la brigade des vérifications ci guddi yi may waxe yéen ni Bassirou Diomaye Faye moo nekk chef du bureau des contentieux à la direction de la législation et de la coopération. Bassirou Diomaye Faye Biram Penda Wagane bu mu ñëwee ci wàllum carrière politique am nag mi ngi tàmbali politique booba ak léegi mat na ci juróom-ñeenti at mu nekkoon année 2014 at bi nga xamante ne ci la ñu créé woon parti bi nga xamante ne moo di Pastef. Bassirou Diomaye Faye Biram Penda Wagane bi nga xamante ne dugg na ci boobu noonu parti nag dafa wuyoo ci boppam turu parti bi c'est-à-dire daf cee wone benn Pastef bu am solo benn taxawaay aussi bu am importance rax ci doolu aussi di participer ci li nga xamante ne dafay jëmal kanam projet bi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo ci ànd d'accord ci. bu ma ko gënee simplifier rek mooy projet li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Bassirou Diomaye Faye Biram Penda Wagane dafa sakkan ni parfumé nag macha allah ginnaaw politique ak wàllu droit mi ngi amal ay activités aussi ci lu jëm ci wàllum syndicalisme nekkoon na secrétaire général ci syndicat des domaines rax ci doolu aussi wax nañ ne joué na fa ay rôle yu am importance ci lu jëm ci wàllu doxalin ak taxawaayu boobu noonu syndicat. ba tey itamit bu ñu duggee ci syndicat des impôts mu nekk branche bi nga xamante ne ci lay yëngatu nekku fa woon rek naan xuus naan yàcc ni yasar mais daf doon jouer daan participer aussi daan génn ay xalaat daan bokk ci li daan doxal aussi gis-gis ak taxawaay yi nga xamante ne moom la yooyu noonu mbooloo waroon a am. Bassirou Diomaye Faye Biram Penda Wagane duma tàyyi benn yoon ci di ko wax ba tey itamit bokk ni ci ay qualité am moom dafa am benn philosophe boo xamante ne bu exceptionnel la rax ci dolli aussi dafa contre li nga xamante ne moo di injustice. dëgg la nag boo ko gisee dafa sedd guy c'est-à-dire buy communiquer sax da ngay sentir que ni am na benn fraîcheur boo xamante ne moom lay dégager mais fraîcheur boobu nag bokku ci bu fekkee dafa am benn combat boo xamante ne moo nekk ci kanamam. c'est-à-dire ma gën koo tënk ci ñaari baatu français rek il est un homme engagé et intègre rax ci doolu aussi bu ma ko jëlee jël Ousmane Sonko mën naa wax ne
fu Sonko pikiroo rek moom taxaw na fa di la aji doom rawatina bu fekkee lu jëm ci critique gouvernement bi nga xamante ne moo fi nekk actuellement di doxal. Bassirou Diomaye Faye il est marié maanaam am na soxna rax ci loolu aussi père de famille la c'est-à-dire bu nekkee président daañu dégg première dame bu fekkee li nga xamante ne bëgg na ko nag bokk na ci affaire arts martiaux comme que Faye la sant nag mënta ñàkk mu bëgg lekk tey ma wax leen plat préféré Bassirou Diomaye Faye boo ko invité sa kër bëgg mu kontaan toggal ko plat bi nga xamante ne moo di acake mooy plat wu Faye Biram Penda Waagaan Bassirou Diomaye Faye ba tey itamit bokk na ci ay passion li nga xamante ne moo di lecture bu ma jëlee ci livre yi nga xamante ne moom lay gën a lire mën naa cee tànn jëmm ju tedd ji nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sopp na lool ay téeréem te aussi daf koy lire mën naa cee lim aussi Spinoza ak Ahmed Guissé dëgg-dëgg nag moom Bassirou Diomaye Faye ana lan moo ko tàbbal ci biir prison bi Bassirou Diomaye Faye mi ngi dugg prison ci weeru avril ci atum 2023 li ko fa dugal mooy benn post bu mu dugaloon ci réseaux sociaux yi jëmale ko ci yenn magistrat ak comportement bi nga xamante ne ñi ngi koy wone ci leaderam bi nga xamante ne moo di Ousmane Sonko plus précisément ci problème bi nga xamante ne moo dox ci diggante Ousmane Sonko et le ministre du tourisme Mame Mbaye Niang ginnaaw bi nga xamante ne Ousmane Sonko yéeg na wàcc na dugg na fu nekk ngir présenté wu ci élection yi war a am ci bésub le 25 février ci atum 2024 mënta fexe benn yoon ba ñu acceptel ko dimanche le 19 novembre 2023 ci lañ ko désigné moom Bassirou Diomaye Faye mu war a nekk candidat bi